bismillahi rahmaani rahim mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop sëriñ daara. mbokki tey la gaaw nag ku ko xamul mooy samedi tombeeg ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmmo ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fanweeri fan ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. mbokki tey di ñaar fukki fan ak ñett dajewut ak lim bu fat bis bi tam di gaaw bis bu rafet la kon lépp rafet na ci. lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bisub gaaw bi nag liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu. liñ ciy terete rek watandiku mooy ku ci sangu baa ku ci fóot incha allah, waaye leneen lu dul loolu rek mënees na ko cee def. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg dibéer ku ko xamul mooy dimanche tombeeg ñaar fukki fan ak ñeent. mbokki suba di dimanche ñaar fukki fan ak ñeent daa dajeeg lim bu fat kon suba dara rafetu ci tombeeg dimanche itam incha allah. kon lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fat dees na ko wattandiku suba ak jàmm ci ñaar fukki fan yeeg ñeent lim bu mu dajal daa fat kon dees na wattandiku ku ca tàmbale dara mbaa ku ca àggale dara mbaa ku ca fas ab sëy mbaa ko ca àggale mbaa ku ci daloo mbaa ku ci sanc mbaa ku ci watu mbaa ku ci tàggoo tukki ak yeneen incha allah suba ak jàmm ci ñaar fukki fan ak ñeent yi ku ko ci mën a wattandiku ba jant bi soo mooy li gën. bu jant bi xasee soo nag bu timis xasee soo maanaam buñ xasee julli timis laa bëgg a wax lépp lu waay bëgg a def ci lu baax mën na koo def ndax bis bi jàll na incha allah. kon suba buñ jullee timis rek guddig ñaar fukk ak juróom day dugg bu ko defee dana rafet incha allah. waaye bëccëg bi daal mooy xaw a fat ñaar fukk ak ñeent yi suba ci dimanche ji incha allah, waaye tey ñaar fukk ak ñett yi rafet na. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbal bi mbokk yi tey liñ ciy waxtaane mooy koo xam ni dafa amee ay bor te amul lu mu fayee ñu bëgg koo toroxal nu muy def. mbokk yi loolu yenn saay mu am koo xam ni kat ak jubadi dalu ko waaye jamono ko jàpp mu amee ay bor te ña mu ameel ay bor ñooñu itam comprendre ko. waaw amul lu mu fayee amee nay bor te ñi ngi ko bëgg a toroxal bëgg koo toj wala ñu bëgg koo toroxal daal nu ñu ko mën a toroxale rek incha allahu rabbi kooko ñu ñëw laabire ko la ko ciy génne. waaye nag lii ñuy bëgg a wax nag mbokk yi su ko defee su yàlla dogalee ni mu génn ci xat-xat yooyee ba am lu mu fayee na dem fay bor ba ndax atte bor kat fay atte bor fay. waaye nag su fekkee da nga amul loo fayee te ñu bëgg laa toroxal defal lii soo amee nag nga dem fay. waaye waxuñu kenn nga def ko am bañ a fay. waaw kon koo xam ne def nga ko suñu borom génnale ci xat-xat ya nga am loo fayee demal nga fay ndax atte bor fay. kon ku amee bor mbokk yi amul lu mu fayee ñu bëgg koo toroxal lii lay def day bind bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonente bi bind aaya bii ñuy bëgg a wax juróom-ñaari yoon. miim kum gi moom lay yaatal miim gi miim yi lay yaatal dugal ci turum ak turu ndeyam. aaya baa ngi ni mbokk yi ginnaaw bi nga defee bismillahi rahmaani rahim julli ci yonente bi da ngay def saalikum xukumullahi yaxkum baynakum wallahu alaykum xakimun. waaw nga bind ko juróom-ñaari yoon ñu baamuwaat ko saalikum alaykum saalikum xukumullahi kon waaw saalikum xukumullahi yaxkum baynakum wallahu alaykum xakimun nga bind ko juróom-ñaari yoon def ko ab ubbi miimi nag dugal ci sa tur ak sa turu ndey bu ko defee lem ko ab téere dugal ko ci biteel suul ko ci suuf su sell incha allahu rabbi ci kàttan suñu borom dana la musal ba ka nga ameel bor du la toroxal incha allah suñu borom dala ko tàggatal ba du la toroxal
te suñu borom dana la may ay xéewal yoo xam da nga ko ci mën a fay waaye nag soo amee nag da nga dem fay bor ba te dindi loolee nga defal incha allah ci kàttanu suñu borom. mbokki loolu moo doonoon yóbbalu tey bi ñu wàcc suñu kàddu ba suba ak jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.